gis waaye lii fan la am yow non Mamy Cobra nag tey la tey yaram yi day tàng wuy ma envoyé leen cadeau yi mu ñëw nag yéen xam nga leen moo leen a yàq ti mu Maam Njaay ñi ci am déggal sax ñi ci am valeur danoo bëriwul léegi nag ba mu ma woowi waxuma la kër de ay cadeau laa wax waxuma ay kër ay cadeau yu am maanaa laa wax yu am solo waxuma ay kër nee naa ko Adji Mass takku na ba dëgër mu ne ma Adji Mass moo la gën a xam kër gu bari xaj waaw Adji Mass moom xamul ne danga koy jay di ko ràkk di rek mais yow bëggoo kenn ku dul man ma ne ko Mamy bëgguma la Mamy nu mu ñàkkee jom aka ñàkk jom mi ngi nii léegi la di man nee naa leen duma fen man bu demee ci laay fu Kaliphone lu mu fay wax waaw yow sama xarit nga Rokhaya Fall yow sama xarit nga yow moom damay expliquer rek ndax yow lu baax nga ci jublu barki Serigne Babacar Sy jubluwoo ci lu bon Mamy Cobra moo mën a fen billahi wallahi wa taala yow lu baax rek ci ngay dox dafa jaaxle wala téléphone nga woo ma pour ñaanal ko yow ci lu baax rek ngay dox billahi ndeysaan Rox nee na ma ay waaye Adama mu ma def nii ma ne ko déedéet yow sama jigéen nga yow sama xarit nga ci lu baax ngay dox maa ngi lay jéggalu sax ndax loolu waruma koo wax moo tax Rox sax fi mu toll nii Mamy Cobra sax damay jaxaseeg Rox ndax bu woowee Rox woo ma nettali ko ak li mu ko wax te Rox suma jigéen la mooy wër di woote de Mamy la lépp Mamy la mais Rox lu baax la ci jublu lu baax rek lay def Mamy ko woo comprendre nga mu jubli ci lu baax léegi maf yaa ngi may woo de maf envoyé lion yi fii 40 lion laa bëgg nga bàyyi woote yi 40 lion laa bëgg léegi nga bàyyi woote yi kii di ma woo numéro bi ban la Bamba na nga def yaa ngi si jàmm léegi léegi bu ma jéggaloo Adji Mass ba pare dafa am ñoo xamante si nii danoo bokk ci timu Mamy Cobra doon ma bind naan ma vocal yi waaw war na lekk yu bees war na nekk yu màggat dama ne la vocal yi Mamy Cobra ba muy xulloog maam la mais est-ce que Mamy Cobra ba muy xulloog maam war na kenn di ko vocal di wax lu ñaaw ci Mamy Cobra amul ñëwul ci man vocal ma ñëwul ci soko vocal ko moo tax maam audiom kenn du ko génnee lu wax ji ñaaw vocal kenn di jëw kenn moo ko fi def moo ko fi def di ñi may woo bari na tey leen appel yi 60 000 personnes waaw Tima Sène yow ni ngay def boo ko dee def nii maanaam man cadeau yi bu dee ñëw sama yaram day gën a tàng li ngeen xamul mooy cadeau yi bu dee ñëw sama yaram day gën a tàng ndax damaa waxoon damay pose ay audio yi Adji Mass teg yu maam kese parce que Mamy Cobra après Adji Mass da koy laay fal mais nag sama yaram bu tàngee mën naa dóor yëpp Adji Mass Pendo Guissé xam nga épisode yi dafa bëri waaw cadeau yi bu dee ñëw sama yaram day tàng waaw kay nii laa ko bëggee nag waaw léegi Mamy Cobra yow sama xarit nga sama waay nga mais dangaa daanu Mamy dangaa war a bàyyi sa foo gi nga nekk ak Mamy loo wax nit doo ko def loolu baaxul buñ la waxee nga naan sëñ Fallou Mbacke te nag bu lay vocal day mel ne wàll yu woowu ku jóge màkk ay Mamy Cobra mooy foo naan ay waay ndeysaan man de àdduna bi ndeysaan dafa jeex ba noppi barke Alaaji Fall man de ndeysaan sama famille bu jógee ci internet mel ne du moom Mamy Cobra moo garaaw man buy wax ak man comme wàll yu billahi day mel ne doomu Seydina Mohamed non Mamy Cobra nag nit ku dangereux la Mamy sa tat Mamy dangereux
xaaral ma xool ñiy seetaan live bi ñëpp ci suuf. tey jii de am naa soxla man tamit baa duma fi taal dëkk bi ma ne ko ba daa duma taal réew mi ñu ne ma aaduma taal na réew mi dëkk bi baa du tàkk ma xool ñiy seetaan li léegi nii nogay bete ki ne Njaay Rose Maya Kama Sami Dia Zeynabu Waali Mina Maam Njaay Savon ngi nii man kay xamoon naa ne di nga ñëw Mina bu Maam Njaay Savon Mina bu Maam sa tëtëtët ay dëkk bi aji maas laay laa Waali ba jàmm la allo Dakar allo Sénégal waaw borom bàyyi léegi nag waaw Tina da yow bëgg nga ma teg audio yëpp léegi dañuy njëkkee te ñoo njëkkee ci Maam Njaay Savon wala ñu tëjee maam nan tëjee maam ñëw ci aji maas ndax fii aji laa ci bind fii pendo fii maam yan ñooy pendoog aji moom laa xàmmewul aji waaw foog naa ajee nekk nii de wala dégg naa daa dem di sokonan ko Mamy Cobra fii la daan ñëw sama kër gi waaw fii dafa mel ne aji la bii mooy aji léegi ajee nekk noonu léegi damay xool pendo gise fu mu féete baa man baa pendo réeruma pendo moo nekk nan waaye daa mel ne fii mooy pendo. non mais kii du rus sax kii mag la woon li waru ko sax kii mag la te ko takk nitu kees sax la. ko takk barki démb Njaay la ko takk matagul sax weer. waaw pendo ngi noonu boobooy pendo ana maam fu ma bindoon maam kan laa ko envoyé woon ni ngay gisee ni nag ay nit laa koy envoyé pour bañ koo ñàkk de mais sama ay numéro la yoo xam ne yoratuma ko maam daa mel ne maama nekk nii Mamy Cobra nee na xolu yaayam jee nga tàngal àdduna du neex ba mu baal la te di saay rek baatim la ne ko Mamy Cobra nee na xam nga yow xam naa lu ma la wax ne ko Mamy Cobra nee na ginaar yi ngay rey ak sëriñ yi ngay dem ak waaw fii dafa mel ne maam la yii nii maam laa ci bindoon léegi léegi wuyu leen ma gars yi def leen ndànk rek def leen ndànk Tina Sène nag kado yi ñëw kado yi arrêté na de sama yaram mi ngi sedd de na kado yi ñëw sànq ba tey maa ngi leen koy wax waaw na kado yi di ñëw sama yaram mi ngi sedd de waaw léegi waaw baal ñu ñëw ci aji maas léegi suñu jógee ci aji maas doog a ñëw fee nan ñëw ci aji maas dégg naa daa dem di sokonan ko Mamy Cobra fii la daan ñëw sama kër gi fii lañ ko daan tëddeewee waaw loolu dëgg la danga ko koy laaj rek nga déglu nga xool yow waaw man damay bëgg sant naan ma dem ci aji maas di ko laaj mel ne ku koy def ay demande aji maas woo naa ko fi enregistré naa ko yéen xamu leen Mamy yow de ànd moo vocal yeeg appel yaa ngi wadd sama téléphone bi barke Serigne Touba Mbacke man damay bëgg a waaru wala aji maas dafa juum wala lan non barke Serigne Fallou Mbacke aji maas bis bu ma sosalee baa mu inventé ma dama ne woon dama naan teg waaye bàyyi ma yow kii day dugul
kii day duur kii nan la mën a nekkee sama xarit mi sekk teraanga àdduna bu ne Adji Mass am fi torof gisul kenn ku dul man muy jugee ba Thiès da nga ko waroon a wax ne ko Mamy Cobra nee na ñëwam Ndakaaru ci yow lan moo ko undu lan la undu dafa xëy rek ñëw sa kër loolu nga ko waroon a laaj mu am problème ak xale bu jigéen bële gis nga lu baax sax lu baax sax doo ko def di ko yàq naa muñ Adamo naa muñ maa toll fii waaye yàlla na ma yàlla atte moom ci barke Seydina Muhammad bay naa ko yàlla muy moom mi Pendo Guissé waaye Pendo Guissé moom lu mu wax ci man du tan tarfatal ay nit lépp laay génne teg ci table bi mu leer bu dee dama koo fenal ci sama xarit wala li ñu seet lépp bu ma ko waxoon barke Serigne Touba àddina war day wallaay taala waaye naa muñ rek ndax man la lépp